que Modou Modou bu nek milliardaire existe na? Bien sûr. Ñi ëpp ci Modou Modou ay milliardaire lañ. Ay multimilliardaire sax lañ. Ci vidéo bi di nga comprendre pourquoi. Kan moy milliardaire? Bu féké Sénégal wala en général ni jappé wala ki ñu jappé milliardaire moy ki nga xamantane dafa doonu alal peut-être ci ay wayjuram wala mu liggéey peut-être dajalé ko mu nek ay millions ba xey bes nek ay milliards mais man jappuma né koku moy milliardaire deug deug non non mais milliardaire moy ki malay wax ni buñu xolé ci histoire ñaari exemple la lay jox muy Sayyidina Aba Bakr As-Siddiq ak Mam Cheikh Ibrahim Fall buñu xolé Sayyidina Aba Bakr mbolam ñu mësa top yoonent bi rek mo leen raw ta bam leen raw rawé wu leen ci daq julli rawé wu leen ci daq wor rawé wu leen ci daq jang alquran mais lam leen rawé moy da ci nekkon ke ci gëna mëna joxé bes yoonent bi sallallahu alaihi wasallam dafa laajté bi mu laajté mu laaj Sayyidina Umar lan nga joxé mu ne ko sama ala la xaj ci dig bi xaj bi mom la ñew jox la yow sallallahu alaihi wasallam benen xaj bi mu bayil ko sama njabot Sayyidina Ababakar bako yoonenti bi laajé da ko ne lama yoron lepp mom la ñew andil la mo nek ni yoonenti bi ne ko sa njabot lo len bayil mu ne len mu ne ko bayil na la ni yalla ak yoonenti bi sallallahu alaihi wasallam buñu xolé Mam Cheikh Ibrahim Fall nekul ki ndeuk jeubalu ci Serigne Touba moy né moy 40e personne bi nga xamantene mo ndeuk jeubalu ci Serigne Touba mais mbolem ku mësa sukk ci Serigne Touba rek Cheikh Ibra raw na la ni tax mu raw la du question da ci nekkon ko xamantene mo jax jang alquran wala mo dakk julli wala mo dakk wor wala mo dakk def leneen ak leneen mais da ci nekkon ke ci gëna mëna joxe Cheikh Ibra lepp lo xamantene yoron na ko rek da ko jeubal Serigne Touba fi muy teunké wax ji moy ki ñu jappé milliardaire moy ki nga xamantene da fay dajalé pour am mais milliardaire deug nekul ki dajalé pour am mais ki nga xamantene da fay joxé pour am koku moy milliardaire té Modou Modou yi seen ay milliards nekul alal ju ñuy dajalé nekul kër gu ñuy dajalé mais Modou Modou yi seen ay milliards ci seen xol la xolu milliardaire Modou Modou bi moy di fay facture bo xamantene do ko consommer ñun Modou Modou yi suñu xolu milliardaire moy di joxe saaku ci bo xamanteni tib duñ ko ci tib duñ ko ci tax événement da fay jot tabaski wala korité ñu défer bës bi bu bës bi jek dara du manki leppay ma ta jamono je nga xamanteni ña nek Sénégal ña ngay fétu te ñun ñoy ñi nga xamanteni ñoko waral jamono joju ñun ña nga nek ci glace kay daw ña nga nek ci liggéey ba diko jaayante kon mo frère yow mi nga xamantene Modou Modou nga multimilliardaire nga ta ay milliards nekul ci alal bi ñuy dajalé te li di alal ak li di dom dafa sax ci xol te Modou Modou dafa dëkk ci diko sacrifier dafa y sacrifier alalam dafa y won ginnaw njabotam lepp xol bi la kon mo frère buñ la né Modou Modou bu nek milliardaire amul bu ci wérante nonu mais yow sa exemple bop na la doy yow multimilliardaire bul cité ay keur bul cité ay auto mais citel sa xol rek sa xol mo lay cédé sa su nek ta xol bobu itamit bu ko xeb ndax suñu borom laaj nañ ko boy ñew jamono fan ngay dal ñi japp ne peut-être ci barab bi lay dal ñi japp ne ci barab bé lay dal pour bañu cité mais ben barab rek la tan pour dal fa moy xoluk doomu adama te ñun suñu xol moy suñu passeport suñu ko wone dañuy jall grâce mille li moy vidéo bi nga xamantene mom la leen defal tay per favori bu fekke d'accord nga ci wax ji bindal ma ci commentaire yi sa gis gis bu fekke aussi da nga am gis gis bu contraire per favori bindal ma ko ci commentaire yi tay dina ko partager ak yeen ñi nga xamantene dañ fi soga ñew nak te yagg ko ñu deglu kaddu yi bu baaxa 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 baax ñi ci ëpp dañ ma doon laaj ndax élève la
mané len waw mi ne ma boy def nga erreur lutax togo sénégal nga jang boy xana xamone rew mi dara neeku fi xana xamone rew mi amul dara mëna wona tok sénégal ñen ñi dañ ma doon wax boy ya dug ci rew mi boy lo fi duggal xana bi nga ñew taggo wo mu doon ay wax yo xamantene danaka mën na né wax yu mu doon tital la nak parce que franchement xaramu won façon wax yoy non mais heureusement ma dem ci ben goor bu baakha baakha baax goor gi waxuma le contraire dama boy ñew nga ci rew mu neex ñew nga ci rew mu am xaaliss nak ñew nga ci rew mo xamantene lo fi bëgg am man nga ko am dara jombul la fi nak auto yi ngay gis nit ñi di war ak kër yi ngay gis modou modou di tabax sénégal ñew di jaay jomba ñaw lo fi bëgg am man nga ko am mais ñaar yi mo la koy may bi ci ñëk moy nga am jom benen bi ci top moy nga nango liggéey muy cadeau yu ama am solo nak des fois bu féké Dakar da fay soga ñew donté né nak lolu moy réalité réew mi muy réew mi réew mu nakari la réew mi danaka situation bi nimu dem won bu ñëk ak nimu démé tay c'est diamétralement opposé mais nit ki soga ñew dafa soxla benen accueillir budul façon accueillir nga diko décourager lo parce que tôt ou tard situation bi nek ci rew mi dina ko xam mais au début nak lim soxla moy nga dalal ko lim soxla moy nga tek ko ci axe lim soxla moy nga jox ko ay indication yo xamantene mën na ko jariñ mais nak du question dang koy wax yo xamantene danaka mën na ne mën na ko bouleverser parce que doomu adama bi une fois que mu tukki rek tumu ranké na bu fekke nak da nga ñew bëgg ci dolle yenen cadeau yo xamantene mën na ne da fay dindi courage bi nga xamantene dafa nekkon ci mom rek déjà dang koy déstabiliser ak da ngay imaginer des fois ño xamantene lañuy bayyi njabot sénégal ñi bayyi dom sénégal kon buñu yexé dañu soxla benen façon wax dañu soxla benen façon accueillir budul xétu accueilliru boy réew mi amul dara boy réew mi nang wala réew mi nang mais c'est la réalité mais ki soga ñu soxla na leneen luddul lool fi may jéxalé cadeau bi nak muy ñaari cadeau yi nga xamantene goor gu tedd gi wax nama ko muy nga am jom benen bi ci top moy nga nango liggéey mon frère dama lay bayyi ak ñaari cadeau yoy di la wax réew mi lo fi bëgg am man nga ko am di la wax réew mi dara jomb la fi di la wax un jour man nga nekk italiano wala kon serigne fallu nga tok di wax ñepp di la dégg wala nga tok di jangal italiano ñepp di la dégg du question da nga fay gëna xam italiano bi nak du question da nga gëna nekk intellectuel mais ñaar yi kessa la gannaaw ndimbaluk suñu borom bi ci ñëk moy nga am jom benen bi ci top moy nga nango liggéey bu féké aussi am nga benen gis gis wala nga am gis gis bu bokk ak sama boss par favor bindal mako ci commentaire yi grâce mille et